mbokk yi njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi gannaaw bu problème taxawee nag ab solution la ñuy wër solution nag ñëw na ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye di daan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew mi suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj mu ciy def lu am solo dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar nag mu ciy def lu am solo suñu borom dénk ko ci ab xam-xam damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj lii di wàllum télé impuissance sexuelle wàllum rhumatisme jigéen ju bëgg am borom kër wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem wala ki nga xamante ni tey dafa umu loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamatu wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16 yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye woo ko ci numéro bi di 77 122 70. xam nga lan mooy sa problème Ndeye Gueye sa problème mooy da ngay dugg loo xamante si nii sa yoon nekku ci après nga naan ay sama jëkkër lii yëg sama jëkkër buggul coow ak sama jëkkër nangam doo dugg lu sa yoon nekk nday ngir yàlla Ndeye Ndiaye Banda Ndiaye bi lu si sa yoon. non defal nànk aada. waaw mais loo ciy waxee ay Basiru Gueye yooyu ay Zous. waaw mais yow xam nga yow jëloo vidéo Ndeye Ndiaye Banda yaa dugal ko. waaw mais man daal Ndeye Gueye jaaxal nga ma quoi te buñ la waxee nga ne sama jëkkër buggul coow sama jëkkër lii. waaw mais déglu ma wax la. waaw mais dama ni xam nga yow jëloo benn vidéo Ndeye Ndiaye Banda yaa tas ko yow. man daal Ndeye Gueye daal man jaaxal nga ma trop. non defal ndànk man su may wax man je parle en commun de cause man foofu laay waxe pour nit ñi ñu bàyyi. waaw baax na xam nga lan. nu mu demee. Adama ça va. ça va yaa ngi si jàmm. yaa ngi si. ok léegi mën nga ñoo expliquer tuuti ci cas bi nu mu fa demee noonu ak fan nga xamanteeg waa ji. ok dinaa la expliquer nu mu demee yëpp comme moom nga bëgg n'est-ce pas. waaw. ok en fait dama amoon copain tu sais ki nekk bitim réew maa ngi moom dañu doon génn mais après dañoo bàyyante comprendre léegi un jour mu woo ma ne ma foo nekk tout ça ma ne ko man maa ngi piscine comprendre ma ne ko maa ngi piscine pour l'instant yaa ngi dégg léegi si la ma nee ne non du dëgg ma ne ok parce que boo gisee toni bi sax j'espère que yow fi nga nekk noonu xam nga parce que loolu maille de bain la ah. ak ween. maille de bain la maille de bain ak ween yi ngay def nii. non boo bëggee mën naa wane. non yaa ngi dégg waa ok léegi mu ne ma noo du dëgg ma ne ko non xaaral nay leer rek. maa ngi si douche mi nii mën naa la wan nga xam ni maa ngi si bu bi daal. waaw piscine. yaa ngi dégg affaire bi noonu la demee mais après maa ngi moom dañoo bàyyante mais bi ñu bàyyante dama nekk ak sama ki ma bëgg daal ki may nekk ni Mara musuma ko envoyé dara. yaa ngi dégg ñaata at nga am. man lii la 17 ans. 17 ans nga am teel a bëgg góor noonu. non du question de bëgg góor ki ma nekk nii daf ma fiancé. daf laa la. daf ma fiancé ki ma nekk ni Mara bi ngay wax. da lay waaj a takk. waaw yaa ngi dégg. ok léegi yow bu lay waaj a takk gis sa genre yu bon yooyu noonu ngay yónnee góor ñi ndax nan la mën a def ba am confiance yow. loolu erreur la lu yàgg la kooku maa moom ñoo doon génn. erreur la waaw baax na léegi nan ñëw ci erreur bi léegi yow en même temps nga doon génn ak Papis da nga doon génn ak Mara. non li Mara wax. non damaa bàyyanteeg Papis. changer numéro. waaw. dama changer numéro changer les kooku sax yorutuma numéro parce que loolu lu yàgg la woon loolu plage la woon lu yàgg la woon. léegi yow fan nga xamante ki nekk Italie. ki nekk Italie en fait kii nu saa benn xarit moo ko xamoon. waaw léegi nu mu demee histoire bi. léegi mu présenté ma ko maa ngi moom ñuy génn ma fidèle si moom sincère après yàlla dogal maa ngi moom ñu bàyyante mu jeex mu dem daal parce que mooy loolu. ok léegi photo yooyu nga xam ne nii mooy photo yu ñaaw yi kan moo ko war a génnee si diggante Mara ak Papis ba mu yegg si man. non en fait photo bi ma nekkee piscine moom moo ko yoroon ki ne bitim réew moo ko yoroon ki ne Dakar maa ngi moom tout est impec melul sa noonu presque. non photo yu bëri na de. vidéo bul wax photo boo nee photo da naan nii vidéo man maa ngi la gis nga téye sa ween yi naan nii di def nii dafa ñaaw dafa rafetul si jigéen maa ngi lépp duma ko teg ndax dama lay suturaal loolu mooy kaa bi jigéen dañ koy suturaal mais nan leer rek man xam nga lan laa gën a bañ maanaam ku may fen wala kuy def nii wala ngay def lii bëgguma loolu
su ma directé ak yow bëgg laa dimbali da ngay direct comprendre nga noonu laay joobee léegi lan moo waral xuloo bi seen ñaar. waaw maa ngi moom xuloo bi parce que dama ko bàyyi rek nekk ki ma bëgg xam nga amul en distance mooy loolu daal ki ma nekkal nii vidéo yooyu sa envoyé na ko sama ki ma fiancé ni envoyé na ko sa j'espère dafa bëgg a yàq sama relation kii peut-être rek moo tax mu def lii. ok franchement parler xam naa peut-être loolu dong la. ok li ma bàyyi teg moom parce que des fois Instagram dama dugaloon max sama fiancé bi. ok léegi yéen ñaar gisante ngeen wala gisante wu leen. musuñu gisante sama live. ah jot ngaa lekk xaalisam wala dara wala déet. waxal dëgg musuma lekk xaalisam musuma lekk dërëmam. musulaa yónnee téléphone du dara. musuma yónnee téléphone musuma dundal presque. ok ba ni ma mel nii musuma joxuma 15 dara génnul si moom si man dama ko bëggoon te yàlla tax ma sincère si moom donc. soxloo ma xaalisam soxloo ma dara bi ma koy bëgg dama ko bëgg te yàlla tax mais bëgguma ko ngir alal wala ni mu nekkee woon foofu. yàlla bëgg man moom bàyyante ne jeex na. ok léegi mu mel ne copain bi ngay génnal day liggéey ci affaire u téléphone. te da cee xarañ trop. day liggéey waa si moom téléphone lay jaay. ok léegi sama dégg-dégg ak sama gis-gis man ne xale bi nga xamante si nii mooy xale bu góor bi mën na ko la gaare sa ay kulut ak ay kulutam. def kon pour envoyer ses bagages yi. non en fait ki ma nekkal fii. waaw kooku du def yooyu kooku xamul loolu sax. franchement parler wanuma loolu nangoon bu ma wanoon loolu man dama koy wax. mais moom wanuma loolu moom du def loolu kan nga jàpp ne si ñoom ñaar moo war a génnee bagage moom bu demee ba genre def loolu xam lan lay def. localité fa laa nekk maanaam su may seet en cas. sama téléphone loolu léegi bagage yi kan nga jàpp ne moo ko war a mën a génnee. kan laa jàpp ne moom moo war a génnee jëf ju ñaaw jooju. ki ne bitim réew parce que loolu. bi may dem piscine la en fait. mu ne ma carrément yow foo nekk nii ma ne ko comme dama sincère si yow xaama wax la man maa ngi piscine nii mu ne ma loolu mënul nekk. ma ne ko yow foo man ci nekk lii yow jigéen nga 17 ans nga am bul teel a bëgg góor yow jigéen waroo jël say ween di lamb di bës di dugal ay bu la ko góor jaral lan moo tax góor di la jaral loolu da nga am loo ñàkk yow. ñàkkuma dara. yow jigéen gu rafet nga du dëgg yow xale nga 17 ans nga am waroo yàq sa avenir di yàq sa àdduna lii buum la dalati mukk si sa àdduna. ok même bu fekkente ne sax da ngay génn ak Mara bëgg Mara bul ko defal loolu bul envoyé te mukk say wet. Mara musuma ko laaj musuma ko sekk ak moom fulal la ma woon ba nii mu nekkee sama fiancé ba léegi. musula ko laaj kon keneen rek moo la ko daan laaj yooyu. musuma ko def au contraire daf may xelal di ma conseiller di ma teg si yoon bu baax. naka kii dem balay localiser di xool fi nga nekk kon kooku bëgg na la sa jàmm. ok waaye bu mu la dalati. ok lii ku mu manti gis nga beneen yoon bu ma déggee ñu ne ku dëkk Medina man ñaanoo ko yàlla sax ñu ñëw ñama Sylvie nangam amul sutural amul dara ci public bi laa lay weer dafa bëgg a yàq sama bés bi rek peut-être moo tax. waaw mais bu mu ñaar lii bu mu amati sa àdduna. dootul ñaar te maa ngi wax 17 ans nga am nga fii. déggoo ma maa ngi wax ñëpp ak may gis ñëpp ak may lii man ki ma bëgg dootul ñaar Mara la te Mara musuma def lu bon te ñaan naa yàlla séyal ko ba keroog may dee. ok léegi kon d'accord nañ ne dootul ñaar heure la ki def li de moom xale malade la kooku wérul. ki nekk Italie loo xam ci moom nga ne. non man kooku xamuma si moom dara franchement parler. man du ma sosal nit loo xamante ne mooy loolu. ok léegi dëgg la métis laa jullit laa du ma wax loo xamante ne mooy loolu. ok yow d'origine lan nga. naar nga. te góor dëgg sax nan ngeen di gisee jigéen ngeen di koy yàq loolu man. ok mais jigéen ñi tamit li nu xewle Sénégal lan war a bàyyi gis nga kasante gi gis nga sinap gi di dugal nday ñaay bànn ñaa jaar na fi am na ku ma wane woon léegi keneen nag keneen jël seen data yi di ko saam seen ween yi man nag sama devoir mooy boss des négri data mooy arrêté ak yëngal ween yéen ne ay góor loolu dafa war a jeex yow nag waxtaan nan jigéen nga gis naa la ci téléphone bi wax nga ba jooy ma xam ne am nga lu la metti yën nga sa xol loo xam ne nii metti na la moo tax ma ne naa la suturaal bàyyi la ci biir mais beneen yoonati dama la koy ñaan soxna si lii bu mu la dalati dégg nga bu la ko kenn jaralati sa àdduna dégg nga ak ku mu manti doon
dama la koy ñaan soxna lii bu la dara yaa may dégg maa léegi loolu mën nga ma kaa promettre je te le promets. ok léegi am naa contentement dégg nañ sa version jox ma Mara t'inquiète pas. ok Bégué Mara nu mu demee ça va maa ngi ziar mbaa yaa ngi am jàmm maa ngi am jàmm rek lépp taw feex lépp taw feex ok léegi Mara mën nga ñoo net li tuuti ci situation bi situation bi man dama jëkk saay rek mu contacté ma na ma sama ex bi dafa dugal samay vidéo ci internet léegi ma ne ko xaaral maa ngi ñëw sa gaale léegi nii après si laa ñëwee muy jooy ma ne ko xaaral bi après si la moom tamit si la envoyé ay vocal di saaga si la envoyé vocal di saaga nday naan xam nga qu'est-ce que di wax ay wax yu ñaaw daal ay wax yu vulgaire mook ba mook magu Sylvie